jaay sama gars yi waaw balaa may continuer vidéo bi waaw félicitations à mes potos quoi you know what I'm saying que sont Nit Doff Killa et Mbissane muy kilifa tu vois deux gars très pertinents toujours engagés quoi you know what I'm saying léegi nag falu bi moom gars yi naan waaw day yàq ba ñoom buggaan def rek naan waaw dañuy paccoo avec yooyu noonu saa waaye dama la même sëriñ ñi bi ñu fi nekkee daaw ñu seexal ku sonn seen yoon sëriñ ñi fi ne fii muy sëriñ ñi mag yi bi ñuy seexal nit ñi ñoom dañuy sonn seen yoonu tarixa bi ku la nekkal si naaj bi nga nekkal ko ci kër gi tu vois ñun on va gouverner avec les gens avec qui on a parcouru le sommet de l'enfer dégg nga ba muy métti ay Nit Doff ñoo fi ne yàq concert am show of the year tëj ko kaso muy live ñu koy jël ànd rek ah kilifa amul lu mu déggul ah piégé ko def ko lu ne ñëw vie privée am yàq bëgg a yàq adunam ñoo tey moom ñoom la ñu fal tu vois yenn yi soxor la sax yow noo mën a jël gis benn Farba Ngom wala benn Coura Macky ñu dem assemblée ah nekk fa ay député ñii ñu yóbbu leen fekk leen seen domaine muy aar ah bu ñu leen joxoon pétrole wala dara ñu ne séddoo la mais seen aar lañ ne kii grand théâtre lañ ko jox muy culture kii ñu jox ko fond culture urbaine donc mooy loolu quoi saa yi mais dañuy jàmm waay ah bu doon wàllu seytaane kay Moustapha Diakhaté ak Yérim Seck boo leen joxee wàllu seytaane jox nga leen seen domaine ñii ay artistes lañ waaw bëgg aar ba pare nekk ay patriotes ñoom lañ koy jox de sëriñ ñi dama la du daawul ñu seexal ku sonn seen yoon ñi sonn seen yoon lañ daan seexal voilà ñi sonnoon booy daan dem kaso ñu leen ni kii ñooñu la ñuy fal ku mu neex nga wax loo neex félicitations sama gars yi vous le méritez